mënta def lu baax dina ko yéene waaye du ko man ndax ndox gaa tax kon bu fekkee ne dañu ko tuddee dof ba def mu mën a def lu nit ki jëriñoo kooku mooy nit ki waaw lu tax mu koy def nag yàqiri daaw danu sàkk ngërëmal Sëñ Tuubaa wa antu yaamilul kulla fa mu yenul ko mbooleem lu war a metti aw yaram taxa nag for gi taxak yetta fatak rabbi per rabbi sàkket xadda yi ni boobi bale rooti lépp Cheikh Ibrahima ko daan defal Sëriñ Tuubaa ana lu tax mu doon ko def bëgg ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala te sëñ Bàmba ku mu gërëm yàlla la gërëm Sëñ Tuubaa du gërëm kenn ci suusal boo ko jox day dem ba xam ni yàlla nee na ko cër bii jox ko mu woola ne la yàlla gërëm na la gërëm nanu la loolu mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall muxaddimaat bii sëñ bi doon jàng léegi da ngay seetlu ni mu ko sofale yonante bi alayhi salaatu wasalaam la anta imaamu rusuli qad jaaha annahum talaaxawka fil israhi wal kullu xat sala ay sëñ Bàmba moo doy waar wallaay yow yaa nekk njiital yonant yi bi yonant bi riñaan dem ci boromam bi Jibril dikkee ni ko sa borom dalaa soxla daa jàpp ni moom day faatu mu jóg ni ko nu may demee mu ne ko defaral te sol sa yére solal sa dàll bot yi kaalawal ba jekk te génn mu ne ko lu may war mu ne ko gawar gaa ngi ci biti fekk na Jibril ànd na ak Mikaayil Asraafil ñuy ñeent te kenn ko ne ànd na fukki junni malayka ñu di ko assemblée taxaw Jibril téye googu alburaax toll ni molu gëléem bi mu dikkee gën na koo ndawee sax ci ba mu ñëw ba mu door a ñëw waaye bi mu dikkee taxaw xool ko daani Jibril kii mbaa dina ma attan sama doole yonant yi mu ne ko fos la wala yàlla jox te yàlla dana jox fos wala attanu da alburaax daa dina Jibril laajal ma sang bi nee ko na ma dimbali ndax man xam naa ni yàlla dimbali na ma waaye moom it na ànd ci ndimbalal yàlla ndax fos yi ma fa bàyyi yëpp buraax yi ma fa bàyyi yëpp kenn ku ci ne bëgg naa ñëw te man la yàlla tànn nga jël ma andi ma yonent bi ne ko dégg naa li mu wax bu ma demee ca ma woo danaa ko wax mu dimbalee ko doole ko ndimbal mu teg tànkam nit nii mu daal di màgg ba mel ni ma lu gëlee mu ne nii jëm kaw mu tolli ak tukkal ngir bëgg am doole gën a bëgg a bara doole bi mu ne ñoo koos ci kaw ba toog alburaax dina Jibril na ma dimbali xayru xalqulaahi bu mu ma jam dëggal yi sama gaawaay dafa ëpp te bu daanu maar ko yonent bi ni Jibril kii kat war naa ko waaye xamuma bu ko neexee jaaxaan di daw bu ko neexee jaaxaan di naaw li yàlla bind maa ci dàq war ndax mën na yàlla war loolu bii Jibril fëkkee laab yi Jibril xel mi ak bët bi ak tànk bi ñoo lëkkaloo xel mi ak bët bi ak tànk bi ñoo lëkkaloo fi xel mi dem rek bët baa nga fay tege mën na fa daal teg tànkam mais nag tey nga toog fii rek sa xel ne Sénégal nga taxaw ko te Jibril la gën a gaaw lu yàlla bind lu ne naka la ni tolloon rek Jibril fëkk laab ji malaaka yi tëb ñu cëppee lu mu daan mu ne ko wàccal mu wàcc julli ñaar rakk mu fëkkaat laab ji ñu cëppee lu ma mu Baytul Maqdis foofee nag la ko Sëriñ Tuubaa ne la ant imam rusli foofee nga nekk jiital mboolem yonante xat jaaxa àndoom dikk na ñoom ñëpp ngir di assemblée di la teeru ak bëgg a ànd yow di la laaj la ant imam rusli xat jaaxa àndoom talaa xaw ko fil israel wal kullu xat saa laxasaay ñoom ñëpp daje nañoo ak yow ba ngay siyaa ba ngay rañaan ngir ñu teeru la xamal la ne la fi nga jëm fi la ñu ne ko gawar bu toll noonu ak yoonu toll noonu nu yonante bi waaye di nga way woobu ca teg labista siyaabal majdi wal fadli wal ula ñetti mbubb yi la Moustapha sol keroog sallallahu alayhi wa sallam ñetti mbubb yooyu la nabi sol keroog labista siyaabal majdi dangaa jiital sireet maap tedd nga sireet maap tedd nga Moustapha jëkka sol siyaabal majdi wal fadli mu teg ci sibisum ngëneel wal ula mu door a teg ci kaw mantom kowe ñetti mbubb yooyu nag la tegal mu ne ko nag wa fii ka minal axlaaqi nekk na ci yow Moustapha jikko yoo xam ne maa jasal xullaa kenn munta kalkin sa tedd nga ak sa daraja na mu toll yow Moustapha sa diggante ak sa borom bi mu dikkee ba Baytul Maqdis yonent fi assemblée Jibril defar sàppe yi ni ko yow de sa borom nee na fii yaa fi jiitul mu ne ko nu may def
Jibril julli ñaar rakkaa ni ko nii ngay def nu topp ci yow mu daal di taxaw ci kanam ndax anta imaamu rusuli qad jaa annahum yaay ñiital yonante yi kon mu julli ñaari rakkaa sëlmal yonante yi kenn ku ne dellu ca sax asamaan sa nga nekkoon di xaaraat Mustafa nga xam ne yàlla nam gis nga fii mu ne deful sunu borom boo ko bëggee takk ci mu xel da ngay weddi ku dul yàlla yonante bi yàlla mag te am na ndey ak bàyyi am maam amadi yaay boo ko bëggee lijjanti da ngay far dee doo ko mën a xam mag sa maam mënee su koo xam am de mag sa maam mënee su koo xam ak say nijaay ak say baay te yonante bi alayhi salaatu wasalaam ba muy nekk ku ñu bind amagul yonante bi nee na yàlla bind na ma ay ate ay junniy at door a tën sunu ma door a tën aadama sàkk ci leeroog Mustafa tuuti def ko ci aadama leer googee mooy law ba ci sa mu wëlbati ko dikk ba jëmi Mustafa waaye jëmi Mustafa dëgg bët du ko tege baa dégg nga loolu saaba yi sax bu su ñoo gis dëgg Rasulullah yonante bee ko waxal boppam dégg ngeen ñu naa Uwaysul Qarani daraja yonante la yor ndax mu ëpp doole arafina bi lay te musta gis yonante bi te bi ma ko waxee saaba yi da leen Omar la ci kaw la jëkk a giseel Omar di ko laaj fekk yonante bi waxal na ko te muy ko tuuti mu nuyu ko daal ne ko man di jaaxal waaye yonante bi da waxal na ma sama melo mu ne ko yonante ban mu ne ko Muhammadu Rasulullah salaam da nga koo gisa mu ne ko waaw gis naa ko mu ne ko wóor naa mu ne ko man de yor na sama doom muy Afsata yor na doom mi Babacar Sadiq muy Aïsatu jox na doomam Aliyu muy Fatimata bint Ousmane it yor na doomam ñaari doomam yor na Roqaya mu Faatu mu teg ci Umu Kalsum kon gis na ko Uwaysul Qarani lu mu ko wax da koo ree ni ko yéen a umpale suñu borom takk ndeer ba ngeen nekkal waaye jëmm ji seeni bët mënu ko xool waaw man mii ngay waxal mu ne ko mu ne ko dem naa ba fa yàlla denc leeru Muhammad ma bëgg koo xool di ñaan suñu borom ne ko damaa bëgg nga moon ma jëmmi Mustafa mu ñoril ma ci juróom-ñaar fukki junniy kiiraay mu des 300 junniy kiiraay leer gi bëgg maa seeyal ma ñaan sama borom ne ko sàngaatal attunu ma ko kon yéen gisu leen jëmmi Mustafa Sëriñ Tuubaa mii di nit ku ñuul doomi jaaraak moom moo ant sali feeñ Sénégal yor der bu ñuul ñu naa ko Ahmadou Bamba mu ne moom gis na jëmmi Rasulullah xaraytani sirru Rasulullahi wa qaala laa ilaha illa allah ñu ne ko Uwaysul Qarani noonu mun koo gis li mu ne walaw adrakani Uwaysul Qarani la raafaxanii wal aymatu indi ka sibyaan Uwaysul Qarani bu leen ma ko tudd bu bokk nag jamono boo bokk nag man jamono day topp ci man ma digal ko mu def ma tere ko mu bàyyi du ma borom loolu Sëriñ Tuubaa wax kon bu ñu dee dendale kenn ak Sëriñ Tuubaa piix mi bari waaye nag bu ma la naqare xam nga lu tax suuf si yàlla nit ñaa ngi yàlla nga bàyyi nit ñi yu di ci tibb di tabax mooy seen yàlla ndax daa tax yàlla mer dagg ci garab yi yett ko muy seen yàlla ndax daa tax yàlla mer kon bu ñu dee wax Sëriñ Tuubaa ak njuga bul mere njuga bul mere kenn xamal ni kooku daa defe ni njuga toll na ne rek waaye yow dafa Sëriñ Tuubaa borom waaye nit mën na laa gëm ba dina dend rek moom te sëñ bi nag nee na dend rek mu leen na xare ki may dend léegi sëriñam du ko wàññi dara ñu ne ko lu tax mu ne xamuma te bëgg na sëriñam toll ni ma kon moom da ciy jëriñoo waaye du ci wàññi ko ñu ne ko waaw mu ne sëriñ bi kay ngay seet mbiram bu fekkee li ñu koy wax moom gëm na ko fe lay doxee dellu gannaaw te duutul mag waaye bu demee ba tiit ci nag xam ne du ma morom danaa ko yóqi ba mu ëppi moromam ndax nangu ne du ma moromam. jërëjëf waaw du morom la kon muqaddimaat Sëriñ Tuubaa dani am naa ñaari fas yi naari góor ñetti fas ku leen war ko wàccu leen da ngeen di ànd ba yomal xiyaam mu wàcc ñu wàccee la àjjana mooy mawaahibu ak muqaddimaat ak gës bu fas yi naari góor yi Sëriñ Tuubaa la ñu ba dégg nga loolu moo tax sëriñ bi ay mbiram ma ne su koo xam da ngeen a xamul Cheikh Ibrahima ko bëggoon la muqaddimaat da koo bëggan ndax day aalim juraw ñëpp ba na ko tiitarawul jàng xoolal ñoom ñi kenn ku ci nekk la nga war a xam nga ko te duñu juum ba wax baatu arab
duñ juum ba ne xaalalaaw duñ juum ba ne dara waaye bu ñu tracé rek nga xam ne kii ko xama ko def ku xamul mënta def lu ko xam bëgg te lu ko defaraat mënta ne dañu ko naan danaa dem leen jàng ko am na yéene kat waaye xamul li muy def dem leen jàng ko nu mu koy defee waaye saa yu ngeen déggee ñu ne jox nañu sëñ Fallou Fall ab liggéey Baye Fall yi dafa dem ba jóge fa intellectuel yi nga xam ne dañoo jàng ba jàng nu ñuy defee plan bu ñu liggéey dañ naan moo bee Baye Fall yi daal seen liggéey jaax waaw ana entrepreneur bu ko yor entrepreneur bi mooy sëñ Fallou mooy entrepreneur bi moom li mu bëgg daañu ko def te dina mel ni ko sëñ bi bëgg mu jeex tàkk rek nag am de kon Muxaddamaat bi yàlla na la ci yàlla gën a ubbi te defal na ko nun ñëpp nag te ngeen di ko déglu te di ko jàng ni moom waaye ni ma koy jàng am na solo lool yàlla na ko sa borom doolee dimbali wax dëgg yàlla am na lu mu jam na ma ay ràbb yoo xam ne ràbb yi leer la ba ma yëg ko man kon yàlla na yàgg lool ci barke Cheikh Rafal barke sëñ Ba kon nag li sëñ Touba waxoon te Cheikh Ibrahima jëfandikoo ko man sëñ Modou Fall moo ma ko wax moo ma ne sëñ Baara ma ne ko Fall mu ne mbindum ko tedd kii da Cheikh Ibrahima di jëfi Cheikh Ibrahima la ko tedd kii bind weeru koor la booba ku baax nii nga toog maa ngi taxaw nii mu toog nii sëñ bi toog nii ci pliant bi ci sees bi mu ne ma waxal ak murit yi ndab yi door a dem ci seen borom booba ndab yi bu ñu dajee ndabi dog yi bu ndabi dog yi dajee